أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikhul Khadim ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di yëkkati sunu kàddu ngir aw naqar wu rëy woo xamee ni laal na ñu bari soo mënal wax ñëpp dama koy wax waaye képp koo xamee ni amel na stoq ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xolam tey jii am na lu ko naqari ci wax joo xamee ni daa jóge fuñ ko foogi wutoon mu rëy ci ñun lool ci koo xamee ni turam dafa rëy lool Muhammadul Mustafa bokk ci tur rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu bett ñu lool lu ko waral lu tax looloo tax kuréel gi nga xamee ni moo tudd Xuddaamul Xadim pour liggéeyal Cheikh Xadim rek tax koo jóg liggéey rasulullahi rek tax koo jóg waaye liggéeyal islam bi sifa amma tax koo jóg ñooñi ñoo yëkkati seen kàddu ci mbir mii nga xamee ni yambar mii ku yàlla toroxal kii nga xamee ni Sëñ Tuubaa beddeeku na ko mu ñëw wax ju bon ji ci ma ko ci rasulullahi ak waajur rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ki mu wax mooy kan kooku mooy sëriñu Cheikhul Khadim kooku la Sëñ Tuubaa jël léppam jox ko kooku moo yor lépp si Cheikhul Khadim kooku la ko yàlla booleel moo tax mu ni kookoy kan wasilati kookoy rasulullahi matlabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa munyati waaye wa junnati waaye wa jannati waaye wa bugyati sayyiduna Muhammadun afdalu man mada wa man yati wa man fi da zaman kooku moom laa jël sama lépp jox ko xaddi jacaltuhu turaaba naclihi yaa laytahu laxadani bi karamihi jumlatu maali wa midaadi walqalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam xabawtuhu bi xidmati wa nafsi min saacati ila xululi ramsi te kooku mooy nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu abaahu kooku lañ daal sangub Cheikhul Khadim kooku nag buñ ko laalee amatul ñun sago dañuy daal di jóg interpellé taxaw ci yambar mi nga xamee ni mooy waxlu ku ko waxloo kan moo nekk ci ginnaawam c'est-à-dire lan ba muy coow di wax di tëlli adduna jëru ko ab cër jëru ko ak fal jëru ko lan da ngay dund léegi ëllëg da ngay faatu xanaa sóoraali wut loolu te pourtant moom mi ngi tuddoo ci dëkk bi mi ngi tuddoo Touba mi ngi tuddoo Cheikhul Khadim mi ngi tuddoo ab julit mi ngi tuddoo ku baax lu ko yóbbee ba muy wax ab jataay bu soof muy wax ak ña muy waxal lu ca yoonu diine lu ca yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tudd wayjuru yonente bi di ko tëkkaleeg mu ay wayjuram moom ay dafa am wayjur moom kan mooy ay wayjuram lu ñu signifie lu ñu tekki lu tax yow yaay kan yow yaay lan rasulullahi gën sa ndey rasulullahi gën sa baay gën ñëpp afdalu xalqillaahi lu ci sa yoon yow ba ngay dal ci rasulullahi wala di wax rasulullahi am yàlla danaa nar a toroxal ci digg àdduna bépp bala ngaa dee bala ngaa faatu li nga tëli doy na demal nga jaamu ji yàlla demal nga jéggalu ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te bàyyi sa tëli ji àdduna mënoo ko fees mënoo ko dab mënoo ko am lal nga laalaake nag engagé nañ ñun waa Xuddaamul Xadim boo leen xamut na xippi seen bët tey jii léegi nga xam leen danañ jóg li jënti lépp taxaw lépp gis nga
yaa ngi sa jàmm ay saagee rasulillahi ay cheikhul xadim ak wal islam ñu baax ña kilifa yi mutasawwifu nu baax ba nekk ci yàlla nekk ci li leen war nit ñi jóg di leen interpeller di saaga di wax yu bon yoo xam teguñu ko fenn ngir ay yu bon yu nekk seen ginnaaw yoo xam duñ diine duñ lislam duñ dara. gis nga ñun sun bakkan dañ koo jox cheikhul xadim te duñu dañ di ko jox cheikhul xadim kon rawatina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam mooy léppam ak waa lislaam bi nga xamee ni ñoom lislaam rek leen tax a jóg képp ku leen laal danañ jóg taxaw incha allah ànd ko ñëpp yow nag sa yoon dafa nekkul ci waajur yonent bi ana ñu ngi sawaaraat ñu ngi sawaru yow lu ci sa yoon politique nga xam borom xam-xam yi xanaa jàngoo al imam benn kili bu tudd al imam Suyuti xanaa xamoo ko waxtu wee xat waaye kon ma leeral mooy kan ñaata téere la bind juróom benn téere di leeral li nga xamee ni moom la nit ñi di wax wala ñeneen jàppoon ko naan waajur yi sallallahu alayhi wa sallam ña nga barab sàngam ña nga barab sàngam ña nga barab sàngam xool téere bi tudd Masaalikul Hunafa dem ca fii abaway al Mustafa da nga ko ca fekk demal at-Taasim wal Minna fii ana abaway rasul fi ljanna dem ca adurjul munifa dem ca fi l abai sharifa waaye nashru alaalamayni almunifayni fi ihyaai al abawayni alsharifayni almuqama alsundusiya fi nisbati almustafawiya alsubul jaliya fi l abai alilliya dem ca benn bu nekk boo ci demee dana la leer naññi ne la ñoom ñaar mais pourtant ñoom fekk woon bi ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te képp koo xamee ni fekkewu ab yonent ñoos da leen boo sa ci ahlul fatra te buñ fekkut ab yonent yàlla laa taasiba qablaha amul ak mbugal guy am njëkk loolu li qawlihi taala wa ma kunna muadibina xatta nabasa rasula te mbooleem boroom xam-xam yi kilifa yi bokk ci ashaira moo xam min ahlil kalaam wala al usuliyun ci al ashaira wala shafii min al fuqaha d'accord nañ ñoom ñëpp ni képp koo xamee ni faatu na te ak woote jotu ko nee na kooku yamuutu naajiyan la wax yamuutu naajiyan mais dara sikku ci ñoom dara jotu leen te ñoom ñaar mais ñoom ci diine Seydina Ibrahima alayhi salaam mais ca la nekkoon ba kere ñuy faatu amuñu benn shirk wala benn buñ def ci diine Seydina Ibrahima alayhi salaam lañ nekkoon te kilifa gii alqaadi Abu Bakr ibnu al Arabi laaj nañ ko te moom kilifa la goo xam mi ngi bokk ci waa Malik al Malikiya dañ ko laaj ne ko ñu de dañoo dégg ku naan waajur yéen bi sawaral jëm mu daal di tontu daal ni képp ku wax loolu man qaala dalik fa huwa mal'un kooku ku reewa ngi noonu mais ku dofe ngi noonu ku rëbb la lu tax ma wax la loolu li qawlihi taala inna alladina yuduuna allaha wa rasulahu laanahum allahu fi dunya wal axira mu leer nañ ban lor moo gën a mën a rëy ci wax ak a ŋàññi lu la wóorut ci waajur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais lor gënu koo rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yow ak lu mën a doon xamoo mais say baay yow say ndey yow ana ñu fu nekk mais xamoo ci dara pas-pas gis nga kenn du ko pasare pas-pas kenn du ko teg ci terrain bi pas-pas kenn du ko caaxaane mais lu wéré ngi noonu lu leer ngi noonu pas-pas kenn du ko foye kenn du ko pasare kon booy wax da ngay wax loo xam ne leer na la baa nga joxe exemple ci ko war a jox exemple bari na ci ñoo war a jox exemple lu tax nga tànn rasulullah lu tax nga war rëy rasulullah yow rasulullah moo gën sa ndey moo gën sa baay ay waajur moo gën sa ndey moo gën say baay allez defal doucement la wax defal nag arrêtel si yow dara du ci dëgg am mag nag du nekk ci ab barab di wax loo xam leer na ko ne dara du ci dëgg lu xew lan la mais il faut arrêter mbokk yi ku mel ni kii nañ taxaw ñu interpellé Xuddaamul Xadiim ñoo taxaw fa seen interpellé jëmm ji ak keneen ku mel ni moom li war nag ci ñun ci loolu mooy ñun dañuy taxaw fi nga xamee ni foofu lañ mën a taxaw ci wetu Cheikhul Xadiim ci wetu rasulullahi xawla rasul bi qulubina xubban wa bi uqulina ra'yan
wa bi suyufina jundan li ximayati hasa turas annabawiyi alxadimi wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu